xam naa bokk yi ci des yépp te duñu feeñ ci jëmm waaye seen arwaax a ngi fi ñu ngi leen di gërëm ñoom itam te di leen ñaanal yàlla seen xër ëpp na walla yàlla xam na ko te ay jullit piir lañu taalibi yonent bi piir lañu te seen kilifa ku baax la bi muy dund bi mu dundatul itam doom bi mu fi bàyyi ku baax la waaw mi ngi fi kenn gënu ko kon nag ñoom itam ñu ngi leen di gërëm ndax fu nit ñi teew ñu teew fa tabarkalla yal na yàlla taxawu leen waaw tabarkalla ñoom rek ku leen bàyyi woon ak Sénégal ñu lekk ko léegi du taxaw seen pas-pas àgg na ci yàlla xam na ko yàlla xam na ko mu mel ni kon nag mu ngi leen di gërëm ndax fii seen place la ndar dex gaa ngi géej gaa ngi waaw seen place pire la waaw mu mel ni kon nag ñoom itam yàlla jàppale leen te yàlla dimbale leen ñoom it ñu jàppale ñu koo xam ni bët du la gis kay lu la neex mën nga ko def waa dëgg bu ko defee nu jàppale nu ku nu bëgg rëkk rek ñu rëkk la waaw ndax ñoom gaaw nañ ci tabarkalla buñ leen ci joxee ndigal léegi ñu saafara lu dul jeex yàlla xam na ko waaw ñu ngi koy ñaan nag ci seen daraja sëriñ ñoom bi ñoom wax Chamharous ñu ngi ko ñaan ci darajaam mu taxawu leen waaw la sëñ Babacar daan wax ni bu ko kenn wax lu ko naqati yéen ñëpp ngeen dégg ko Chamharous dégg ngeen turam mi ngi fii di kilifa di muqaddam di xalifa cheikh waaw te ñii fi ne moo leen yilif bi mu faatoo doom bi moo leen yilif tabarkalla looloo fi ne waaw